أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني أقول اليوم ذو خجل من كثرة ذنب والعفاد والوجل nawet bi ñëw tàngaay bi metti lool ba tax yooyu bëgg rey établissement Lo et Frères xam loolu ba tax mu indil leen seen produit bu mucc ayib bii di Bienfait di buuru garabu yooyu ak buuru cuuraayu yooyu kon nag teeroo leen ko ni ñuy teeroo buur waa établissement Lo et Frères di ay doomi réew mi teg ci di ay taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul dem ba Inde indil leen seen produit bii di Bienfait di ay garabu yoo ak ay cuuraayu yoo ñu saytu ko bu baax dugal ko ci ay laboratoire fu ci mel ne crèche analyser ko xool ko ba xam ne àndul ak benn pestinal wala chlordacone bu la mën a indil ay jàngoro tëdd di nelaw yooyu di jooy ci say nopp wala ñu lay mat loolu jeex na tàkk ndax seen garabu yoo bii ak seen cuuraayu yoo bii di Bienfait ndax dafa ànd ak xeetu limon bu neex du la soj te it xet gi amul benn effet secondaire seen garabu yoo bii di Bienfait ak seen cuuraayu yoo bii di Bienfait yow mbokk mii di ko utiliser ak sa njaboot tëddal nga nelaw ba yandoor benn yoo du la mat wala muy jooy ci say nopp loolu Bienfait rekk ko mën roy nag du nuroog piir weddi it gis bokk ci bu la neexee booleel ñaar yépp taal jàmm rekk ngay am waa établissement Lo et Frères jaaraama yéen ak produit garabu yoo bi cuuraayu garabu yoo bi di Bienfait am na garabu yoo bu rond bi ak cuuraayu bant bi ñu def ko ci emballage bu dëgër te wóor ba dara du ko yàq waa établissement Lo et Frères waay ndax lépp lu ñuy def dafa wóor yemuñu foofu de indil nañ leen ay tasses à jeter Bienfait en carton yu baax te dëgër boo ci defee lu tàng du la lakk du nor te it du am benn arrière goût ci li ngay naan waa établissement Lo et Frères ak seen produit bii di Bienfait topp bëgg-bëggu askan wi rek moo leen ñor ndax seen produit bii di Bienfait mi ngi fépp ci biir Sénégal seen adresse ñu ngi ci marché Thiaroye Gare numéro téléphone ba 77 854 00 00 wala ci 76 537 03 01 wala ci 77 253 75 45 gérant ba di Modou Lo bu dee ca Touba seen représentant di Bass Diagne ca garage Belel 76 551 40 89 wala 77 551 40 80 bu dee ca Mbour seen représentant di Mame Thierno numéro téléphone ba 76 612 71 bu dee ca Ziguinchor. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني لرجال سجد أمانة في الدرائي واجعل كلامي راشدا مرشدا وفكري من قلبي أرشدا ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaa bi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi baal xaq ñëpp te baal ñëpp xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal te dox ci xaq joo suñu diggante ak suñu morom jàmm mel na ni ñëwaat nañ ci barab bu tedd bi waaye ci pàkk bu màgg bi waaye ci bis bu tedd bi ni ñu ko baaxoo defe lenn ci njàngalem sëriñ bi mel ni ñu toppoon nañ téere bi sëriñ bi duppe Jawharu Nafis te fas ci wisaru al Axdari mi xam ne Abdurahman al Axdari moo ko taarifoon ñu ñëwoon ci ba egg ci julli ak la ci aju mel na ni jàlloon nañ waxtu ya waaye ñu ngi tolloon ci farata yi ak sunna yi ba lañ caa ñëw dañuy def tuuti ab xësal ci li ñuy dëggloo ci kanam nga xam ni daanaka àdduna bépp benn itti lañ am ni moom àdduna bépp benn itti lañ am ni moom nga xam ne mujj na gën a doon farata nga xam ne farata sax li nga xam ne yàlla moo ko farataal ci mboolem nit ñëpp bis boobu la nit ñi gën a farataal ci li yàlla farataal ci ñoom ngir ni ku ci nekk ci nit ñi la nga fas yéene amal ci sa bopp ca bis boobee fas nga yéene dara du ca manqué moo xam lu moo doon nag
nga xam ne nit ñi jàppe nañ ko nga xam ne jàppe nañ ko sax yàlla farata ci ñoom waaye mel na ni ak ñàkk a xam dajaa nekk wala boog ña xam dañoo xamlewul wala boog xam ne nañu waaye dañ leen wala dégg moo ne bis boobu de sunna di farata sunna la sos yàlla moo xam ne toowoon ñoo dem ba tuddoon sunna maam Ibrahim alayhi salaam kenn la ci yonent yi koo xam ni yàlla daf ko baaxoo natt comme ni muy natt ab yonent nga xam ne natt bu diis lay doon nga xam ni nit kese du ko attan moom bokkoon na ci ay nattoom dugaloon nañ ko ci ak mbaq sànni ko ci sawar woo xam ni tàngaay bi jégg na dayo ndax wax nañ ni sawar la woo xam ni diggante sawar yu ak asmaan ngenaaw lu naaw wax ci diggante bi dana daanu ci ko sawar yu ndax tàng kon tàngoon na waaye bi ñu ko ci sànni ci gëm-gëmu yonent wax nañ ni Seydina Jibril ñëw na dogale ko digganteem ak sawara yi ni ko cee ngaa ñaan suñu borom mu fayal la sawara yi mu ni ko yàlla moo ma gën a xam samay mbir te xam gi yàlla xam samay mbir doy na ma booy sama defee ñaan dara loolu sax la waaye la woon moom dem xam ne xam gi yàlla xam ay mbiram doyoon na ko sëkk ba du ñaan yàlla jënd njariñ yàlla di ko ñoddi benn njariñ wala mu koy fegal lenn lor kookee la yàlla na toogoon ginnaaw bi mu dundee ba nekk mag lool nga xam ne ba doon suñu jamono ji dañ naan màggat na te amul ab bant doom mu daal di ñaan yàlla di ko yàlla damaa bëgg nga amee doom yoo xam ne yàlla da koy may doom Sidina Ismaayil bi mu gënee jamono mu yar ko dëkkaale moom miin ko lool nekk ak moom di ko yar di ko tete ba mu màgg ba dëgër nga xam ne wax nañ ni eggoon na foofu moom bu Seydina Ibrahim alayhi salaam daan alayhi salaam Ismaayil daan liggéey daan na ko jàppale ci liggéey bi kon dëgëroon na waaye nee na mu tëdd guddi daal di gént di ren bi Seydina Ismaayil bu ñu ko njëkkee gént wax nañu di ko naxasaale yàlla def mu tëddaat guddi daal koy géntaat bari bàyyi noonu bi mu tëddaatee guddi nag géntaat te ku nekk xam na ni dañuy tuddee gént ci yonent yi moom du gént ndax wax nañ ni ab yonent bu dee nelaw ab ay gëtam mooy gëmmari waaye ab xolam nelawul kon gis la mu daal ni woo Ismaayil mu ñëw mu ni ko yow sama doom inni araa fil manaami annii asbahuka fanzur maadaa taraa ni ko yow sama doom dama gis bi may nelaw gis naa ni yow daal maa ngi leerin gis naa ni maa ngi leerin Ismaayil xam ni kon ab yonent du gént lay gis daal ni ko bi may nelaw daal gis naa ni maa ngi leerin léegi nag fanzur maadaa taraa léegi da ngay dem nga xool nga xalaat ci dama nga xalaat ci wax nañ ni Ismaayil daal di ñëw daal ni Seydina Ibrahim if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allah mina as-saabiriin daal ni ko defal lii la sa borom digal kon xam na ni yàlla moo ko digal defal lii la sa borom digal bu soobee yàlla man dina am defal lii la sa borom digal waaye nag bàyyi maa ngi lay dénk leen rek waaye ba mu leeree ni taaga bi na ko tax sama ñëw waaye rikki nag boo dee na nga wëlbati sama kanam ba bu mu jàkkaarloo gi nga xam ne ni buñ jàkkaarloo ñaar xolu yërmande ci bàyyi dana ko wàllu ba ndigal la ko suñu borom digaloon du ko man loolee kon dañ ci indi loolu rek na buñ ko bëgg toppee mën naa jël wax bi lépp te tëful mel na ni am na leen lu jikkoon waaye dañ caa bëgg a xamle ni tabaski moom yi ñuy def ba tax mu yóbbu fi nit ñëpp
am ci soxna yi ñu ko ëpp lool ba am ñu jaral ñu tas seen sëy am ñoom jaral ñu tas seen sëy ngir lan ab yére bu ñu sol ay dàll yu ñu sol ay takkaay yu ñu takk ak am xar mel ne xam ne ñoom ñoo ko moom te dem nañ ba fàtte borom kër yi fàtte nañ ni yàlla ab xol lay fay yéene képp koo xam ni dangaa jëndum xar am yéene jëndal ko sa soxna di rendi xar mi jàpp ni sa soxna nga koy rendil xamal ni kon rendi tabaskee boobu am yi amal yéene yi def li yàlla sunnaal si muy tabaski ngi jënd xar mi ngir loole waaye ndax tabaski dafa tënku ci ni nit ki day am soxna mu doog ko war amul marié wala boog mu doon ab célibataire ñoo ci bokk yam ci ki ko man te mot nekkul ni nit day am soxna rek mu doog ko war bu même bu amagul soxna bu ko mënee waroon na ko bu ko mënee ba mu amagul soxna bu ko mënee waroon na ko tabaski moom yi nag lu mat a bàyyi xel la ndax bis la boo xam ne day ñëw comme ni yeneen si di ñëwee waaye yëf day jàll ni yeneen si di jàll nit ñi sonn ci lool borom kër yi mu jaral leen lu bëree bëri loo xam ni lii ñu bëgg a waxtaanee muy farata nga xam ne yàlla moo ko farata ci ñëpp jëral leen ko yàlla li mu farata ji waxoon nañu muy juróomi ponk yooyu nga xam ne tey jii moo nekkoon ci li ñu war a waxtaan waaye lii ab xësal la boo xam ne indi ngir dawloo ko ci waxtu bu ñu ko wax fii ma yëg farata moom yi nag lu yàlla digle la loo xam ne yàlla dañuy force lañ ko war a def nga xam ne ku ko deful wax ne ak waxoon nañ ko baxteem sëriñ bi indi na ko ci téeram ba tudd tasawdu sixaar te mu sukkandiku ko ci ati imam Awfi ba waxoon na ni ko lànk bañ ko def te dara te tëlewu ko amul benn ngant bu nañ daa lànk dañ koy laaj bu fekkee ni dafa weddi war gi maanaam dafa ñàkk a gëm ci ni loolu lu yàlla farata la ci moom lañ ko digal mooy dañ koy rey bu fekkee tamit ko reyee nee na duñ ko sang duñ ko suuf fañ suul julli te kenn du ko jullee ndax ab yéefar lañ koy jàpp dafa weddi daa dugg ci diina bi jàgg mu génnaat daa mel ku mu tax waaye nag wala ñu ko rey ñoo xam nañ nañ ko tuubloo ñetti fan bu fekkee tuub na baax na bu tuubuñ da ko rey ki nga xam ne nag dafa lànk bañ ko def moom ngir saay-saay xëy na moom weddu ko waaye daa lànk moom it sëriñ bi daal di ñu diglu ko di ko waar ba egg ca waxtoom bu lànkee rek bañ ko def mu doo ñu doo war joxe ndigal la ñu daal di koy rey waaye kooku bu ñu ko reyee danañ ko sang danañ ko suuf fay suuf dañ ko jëlee waaye nag bëgg taamuñ koo xam ne am nañ ci moom yaakaar ci daraja wala ci yaakaar ci kat ñu am ci moom yaakaar mu di ko taxaw dañuy bëgg ñu fekk ku doy ko xam ne mu ci moom benn yaakaar mu taxaw ko ñu denc ko waaye moom ci ab jullit dañ koy jàpp waaye ab saay-saay la ko farata moom yi nag lu bëree bëri la ci loo xam ne nit ñi dañ ko bàyyi gannaaw ba ci nit ñi seen liggéey bopp ci lañ gën a farata ci li yàlla ci li yàlla farata ana yoo xam ne seen liggéey moo leen gën a ñor fuuf li yàlla farata ñoom nga xam ni bàyyi diggante bu ndaw a ndaw ci bàyyi diggante bu ndaw ci mën a joxe li yàlla farata ñoom duñ ko mën buñ nekk ci seen liggéey bari waa na lu nit di liggéey te bu jëkkoon ñi ci nekkoon daan ci dund seen njaboot nekk ci ba xëy faatu dund ay at yu bari ba am ay sët te mosuñoo torox mosuñoo am njàqare am bëgg-bëgg wala itte te mënuñ ko faj te léegi nga xëy gis koo xam ne da ciy nekk da koy doublé maanaam masalan ci nawet bi ñu nekk daañu gis ñu bari dañuy gis ni ko nawet bi léegi dafa mel ne xaalis dafa barkeel ko ndax bu ñu xooloon bu jëkkoon la mag ñi daan bay maanaam masalan bu fekkee mag ñi dañ daan bay juróomi kilo dañ daan bay 50 kilos da nga gis tey ku bay 1 tonne te la borom 50 kilos yi daan saafara mun ko saafara mag ñi daan nañ bay nawet bi jeex lañ bayoon dañ ci nekk di ci dund ba nawet déwén te du tax ñu am benn jafe-jafe te mag ñi bu jëkkoon maanaam gan mosu leen a bett mukk ba mën leen waaye léegi la mbay mi gën a métti léegi la mbay mi gën a bari léegi la nawet bi gën a tool yi gën a yaatu waaye teewul léegi la ñàkk gën a bari léegi la jooy ëpp béykat bi daanaka balaa mën a jooy dëgg mu jaay ba ñëw mu daal bu dee bay du wax dara buy jiir du wax dara bu ñoree ba muy bayee ba muy diqee ka naaf ka làpp ka góob ka lu ne du wax dara
waaye bis bu ma ñëwee ngooñ bi ba dugg ci kër gi ba jaay jël gerte gi yóbbu ca koppel bis bañ fay ko xaajam bu bari nag ci la commencé bi joxe nag naan bi baaxul naan bi neexul kenn waaye nag man damaa gis ne dafa war a mooy farata ji ñuy bay wala ci biir néewaale ne nga gis ko nekk ci ay toolam ba waxtu julli jot mu ngi xaaral ma julli doo ko eggal loolu bu ñu xoolee ci bisu ajuma bi dana ci leeral dana ci jël ay tekkal yu bari wax na xam ngeen ne jumaa ji bu nekkul woon nawet ci lay gën a bari am mbooloo ci bu dee nawet bari waa na nit ku nekk ci jumaa ji te mu wér ko ni waa këram ñooy ñaanal tool te tool yi mooy ngeen bis ajuma te ay tool bu ñu ca nekkee ba une heure dañuy wàcc bi ci kër gi tool kon ana kon est-ce que kon jërul kon bu fekkee ni mënee su la bàyyi diggante boobu yi ngir julli mën a julli ajuma est-ce que kon du jar ñu def comme ni ko war a defee jël ajuma def ko mu doon ajuma nga xam ne ñoom ajuma nit ñi ci bari ci ñoom mooy doon si bisu nopp fii nii ñu bari yoo jàpp ne altine rek lay wax am ñoo xam ne gëm nañu sax altine dañ koo gaafal ba xëy na boo ci demeetul xëy na mbay mi mën naa bañ a mel na war a mel waaye yaakaar naa nit bu fekkee am na yëg ci diggante borom ba tax mu jël te ajjuma def ko mu doon bisu noppaloo bu fekkee ni bisu altine dafa amoon njariñ lu mu dàq ko ba tax mag ña danga ko dàkkit ajjuma bii mu ñëw mën na ko wutul ajjuma altine boobu mën na ko wutul yàlla nag àdduna dañoo sàkk bi mu sàkkee aadama waxoon nañ ni daa sàkk aadama malaaka yi daan ni ko yàlla daan ni aadama mii dama ko bëgg a def mu doon sama xalifa ci kaw suuf yàlla daal malaaka yi daal def si borom bi ko ñoom boo leen defee ci kaw suuf ñu nekk ko yàq ak defal ko garab rek te ñun ñi nga xam ne duñu itam lu sàbbal la ak di la màggal ak kii ndax est-ce que kon dañ ko yóbbu yàlla daal ni xam naa ci lu ñu xamul nga xam ne wax nañ ni mbooleem luy ñor ci kaw suuf wala luy gën a wala lu am ci àdduna rek keroog yàlla xam na ko aadama waaye daf koy nëpp malaayka yi nag bi ñu ko laajee malaayka yi ñu ne leen bu fekkee ne dëggal ngeen ci ni mën ngeen nekk ci kaw suuf dama bëgg ngeen wax ma njariñ yi nga xam ne def naa ko ci kaw suuf ngeen xam ko malaayka yi daal ni ko laa ilma lana illa ma allamtana ñu xamuñu dara loolu ni rek yow rek yaa ñu mën a xam ci borom wax nañu digal na aadama mu wax malaaka yi mboolem loo xam ne dana nekk ci ko suuf mboolem lu am aw tur wala muy lu am jëmm muy lu ñuy jariñoo mbaa lu ñuy jëfandikoo ci àdduna wala ci kaw suuf rek keroog yàlla xamal na ko aadama xamal ko malaaka yooyu yëpp mel na ni toll nañ ci jamono foofu jaamu yàlla dafa gën a jot waaye la tax mag ñu bari sàggan si jaamu yàlla mooy la tax ndaw ñu bari sàggan si jaamu yàlla mooy mag ñu bari dañoo sàggan si jaamu yàlla ndax nit ku ci nekk ni mu yaroo rek ni lay mel bu fekkee juddu nga fekk ci juddoo ci foo xam ni dara yàlla jëruñu leen dara yi jaamu yàlla jëruñu leen dagg seen benn itti loolu la àdduna ak bakkan ak bànneex rek te moo ne xew-xew yi am ci àdduna yëpp boo xoolee bu ci dara coono nekkee rek wala aw métti rek bànneex la ak àdduna waaye laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla tegul kenn lu mu yàlla lépp lu mu wàccee ci nit daga na ko ci ngir ñu def ko rek moo xam da koo farataal wala muy doon luñ sunnaal ci ñoom lu nit mën a def lu nit attan mboolem nit ñi nag moo xam tabaski bi ñuy wax la wala lu mu àndoon nañu na wér ni bu ci ab coono amee nekk amee rek daa weesu dañoo weesu ca yàlla nag lépp lu mu rëtt ci àdduna lu mu àndoon bu fekk bu ne yem leen fii boo ko jéggee lu toll ne dara la ay la ci ginnaaw la ci des lépp ay coono te du ànd ak benn njëriñ nag du ànd ak benn njëriñ daa fay def moo tax sëñ Mbay Jaxate am na taalif bu mu taalifoon muy bu am solo lool nga xam ne bu mat a mokkal la mi nga xam ne dajaa waxoon ni yow mii di nelaw te xamoo sa mbir na ngay nelawee yow mii di nelaw te xamoo sa mujj na ngay nelawee yow mii nelaw te xamoo bis penc boobu yeyoo da ngay yey am dañu la yey moo na ngay nelawee yow mii nelaw ak a xunnee ko xarañ te xamoo na ngay doxee comme siraat moo na ngay nelawee
yow mii nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naa reeki àjjana foo koy jëm moo na ngay nelaw waaye yow mii nelaw te sa lépp dund bi wéy te xamoo loo yóbbu fa nga jëm moo caana ngay nelawe yow mii di tëdd te say kem yëpp àgg nga des yow mii tëdd guddi yow mii di tëdd te say kem yëpp àgg nga des ku toll na ñëpp te baaxoo moo na muy nelawe yow woo ko jot waa ji tàggoo ki nelaw gën a jot ku ñëpp yegg te yeggul moo na muy nelawe yow mii nelaw njël te say sët yëpp toll ne yow dee rekk far des yow moo caa da ngay nelawe ni ak réer a bon ngir ku dee woon dekki dellu si fii bu ñëpp dee nelaw doo seeru muy nelaw waaye nelaw yi néewal ko neexul sax nga far ko ba nag yàlla ko bind ci yow mi faw ngay nelaw daa di wax ni yëgal ni àdduna toolu yàlla daala bu yor te kenn yeblewul ci teelam rek ngir nelaw loolu ay bayit la yoo xam ne sëñ bay jax dama xooyoon muy ay soññe yu am solo la yu mat a mokkal la rek bari waa na nit ku reer tëdd fas yéenee nelaw ba set wala mu yeewu fajar jéggi ak njabootam dem ci jàkk julli ci bu ñëwaatee bu leen fekkente ne yéene leen bu leen yee mooy jóg leen dem wëgg jógi xont leen te waajal leen balaa nag ndax ñu mën a xëy ca tool bu dongo yi xëyee ca tool yi ba ñëw buñ ñëwee waxtu añ jot mu jox leen ñu añ ba rek mu daal di jàpp rombaat leen dem ci jàkk yi julli ci tisbaar ñëwaat tisbaar sa jot mu leen takkaat leen dem nga tool yi buñ demee ba tool yi day wax ak san jot mu bàyyi la ñu liggéey ba wàcc ñëw ci kër gi xale yi daal di takkaat seen i dal soo seen i équipement dem nga neeraam football moom mu toog rek léegi-léegi sax am na bu dee xaw naa jàmbaay bi mu yor kurus wala mu yor ab jëkkeem di jàng bu xale yi damay teere nekk ji ba waxtu kii suba yi buñ moom bu tuusee dem mu dem julli ji te léegi ko ni xale yi julluñ fajar julluñ tisbaar julluñ takkusaan julluñ timis te géew moom xaw di ko jul te mu wér ko ni loolu lépp mi ngi am ci kër gi mu yar ci loolu leen ci yar leen ci yar ba xale yi màgg ana kii nan lay doon doonee ab jullit bu wér loolu moo tax léegi nit mën a jàkkaaroo nit ñu ko jàqare nit te dara du ko fekk tey da ci am fu lañu mat sëkk ngir lan dama koy rendi ngir alalam ci man ko noonu te wallaahi lazim nit bu amee lu toll ne tarfare ni ci xolam ci ragal yàlla bu wakkee mbokkam ñàkk tey ba mu nacc même bu ko jégaloo ba mu jégal ko dana moom ci moom dana yëg ni am na njàqare ci xolam am na lu mu yëg ci xolam dana yëg dara ci xolam tax wallaahi googu nag moo la yàlla sax yàlla daa waxoon ni xam nga fekkee tabaski mi xar mu nekk yëpp xar mu rëy meeg mu ndaw meeg yëpp yàlla sama ci loolu giléem moo ëpp nag moo ëpp xar waaye gis nga giléem moo gën a ñàkk feere ci tabaski ndax moo mucc xar lañ la wax boo amul nga rende bay boo amul bay nga rek teg nag boo amul nag ñu doog laa digal giléem kon giléem moo gën a ñàkk solo ci tabaski kon yàlla li mu wax ni yàlla soxlawu ci ndawal bu bari waaw soxlawu ci itam deret ji bàyyi waaye li mu soxla mooy ragal yàlla fekk yàlla soxla am na xissa boo xam ne dañ ko faral di nettali nga xam ni xissa la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la moom it daa am benn buur boo xam ne wax nañ dafa amoon alal yu bëree bëri am ay magasin yu bëri jarul loolu jeex ci oto xam naa ci lañuy daanee rek wax nañ ni bi mu demee ba yàlla yónnee ko ndawam loolu li nga xam ne mooy feebar nga xam ni képp ku mas a feebar rek yàlla dana ko yónnee nga xam ne bu ñëwee moom feebar nit ki nga xam ne dafa amoon lu dul jeex nga xam ne képp ku mas a wopp moom ngay yaakaar képp ku am mas a am njaqare moom ngay yaakaar képp ku am itti ci àdduna ju tëra faju moom ngay yaakaar yàlla kooku noonu yi bu ko su ko yàlla yónnee ndawam loolu lay di feebar hôpital bu mu mën a dem da nga xam ni ñoom duñ dara sëriñ bu mu mën a dem da nga xam ne duñ dara wax nañ ne bu roob yi ko yàlla yónnee wopp yooyu di woppi dee mu dem ba mu wér ko ni day dee mu woo ku mu yaakaar ci faj rek mënu ci moom dara ndax moom yor na ci alal loolu jeex mën a wér daal di wax ni man de léegi sax ragal waaye benn fan bi ma njëkk fan sama bàmmeel moom laa ragal waaye nag damaa bëggoon sama alal ji mën naa koo xaaj ci digg bi bés bu ma faatoo damaa bëggoon ngeen jox ma wax ngeen wut kenn nit bu fekkee nangu na moom
moom guddi gi ma njëkk faatoo sama bàmmeel bu ñu ko gasee léegi moom nañ koy njëkk dugal mu France ba bët sa dañ moom ñu doon ma denc maanaam alal ji daf ko xaaj daf ko jox keneen léegi nag ki ñuy fay alal ji moom mooy dem France ko ci bàmmeel ci guddi gi wax nañ ni ñu war mbokki boo yëpp kenn nangu ñu war alal war sonn gisuñ kenn benn waay daal moo nangoo dem fanaan la bër ci bàmmeel waa ji wax nañ ni waa ji mel na mbaam la am ak benn saret ak benn jaas ak moom taxar rek mooy liggéey day taxan di jaay wax nañ ni bés ba bi mu faatoo nag ñu daal di jël alal ji yëpp séddale ko xaaj ko ci digg bi daal ne waa ji bés boo fanaanee ci bàmmeel bi boo xëyee rek dafa sàll wax nañ ni waa ji bi mu fanaanee ci bàmmeel bi ba xëy suba nee na bi gaa yi ñëwee di ko seet nee na dañu dañu bëri rek samp xelam nee na nit ñi topp ko naan ko kaay jël sa alal ji topp ko mu lànk rek samp xel mu ngi leen doy na baax na lépp baax na alal ji yëpp suur naa ko baax na léegi bu ñëwee ba jàpp ko ba laaj ko ni ko waaye yow lan moo tax alal ji bari ji la boo jox lépp ñu bëgg la koo jox nga lànk bi ñu ko jël ni baax na mu ne man ci àdduna am ma loolu genn buum ak genn jaas ak sama mbaam mi ak sama saret bii nag ci lay taxam waaye ne leen wér ni bu digg bi fa naaj te bi ma robee ci ngoon ci ngoon gi ba 2 heures du matin malaaka yi sama jaas ci xëy nekk foo jëlee jaas loo ci doon def loo ci dagg dem ba guddi gi xaaj nee na ñaar jël buum gi nga xam ni dama ñëw pësat te buum gi ak jaas ji ak saret bi mbaam mi sax jeex ko kon alal yi ci baax na kon mel na ni kon dañ ci dégg ci ni àdduna lu ci waaye mën a dajale ci àdduna moo doon bu la tee jaamu yàlla bu tee nga jaamu suñu borom perte jaamu yàlla rek tax yàlla danañu fi ñu ñaan yàlla mu nangu leen suñu jaamu ma ñu diggal topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu